dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéeni kaay yépp daanaka ci talaatab tey ji ñaari fan weeru avril atum 2024 ñi ngi xëy ci waat gi président Bassirou Diomaye Faye war a jàkkaarloo askan wu Sénégal jàkkaarloo it ak conseil constitutionnel waat ci ni mu nar a yore réew mi ni mu nar a sàmmonteeg charte réew mi l'info dikk sax ci loola mu tuddee rituel républicain wax ñu ana lan mooy prestation de serment gi président Bassirou Diomaye Faye war a def tey journal bi ne ca xew mooma ña bokk ca conseil constitutionnel danañu leen teg ci lu mel ne bouclier de fer à cheval ñaar ca ñoom dem jëli président Bassirou Diomaye Faye ñëw teg ko ci fëre gu ne ca wet ga président conseil constitutionnel mooy ubbi xew mi ak discours bu muy yëkkati xamle lan moo waral prestation de serment bi lee président bi ñu fal muy Bassirou Diomaye Faye buñ ca noppee daanu ko woo mu taxaw ci kanamu askan wi daal di waat bu noppee ca loola président conseil constitutionnel ne nangu na waat googa président Bassirou Diomaye Faye gannaaw loola journal ba ne palais la jëm président Macky Sall jokkalanteeg moom léngay maanaam jokkalanteeg moom pouvoir bi di nguur gi président Bassirou Diomaye Faye yéene kaay bi ne gannaaw loola grand chancelier de l'ordre national moo koy investir ni ki président de la république dana ko takkal càkk booba di grand collier de la grande maîtrise de l'ordre national danañu ko itam élevé ci dignité grand croix de l'ordre national du lion grand chancelier mi def loola itam dana ko takkal insigne ak ruban vert ba l'info xamale ñu noona na xew ma nar a demee direct news ne xew ma nag taskatu xibaaree buñ cay dem présidence de la république la mu leen wax mooy débrouillez-vous maanaam góorgóorlu leen ba demal ca seen bopp yéenekaay bi ne couverture médiatique booba amul lenn loo xam ne présidence de la république def na ko ca na mu ko ca daan defee maanaam teg ab bi journaliste yi dugg ca dem yéenekaay bi laaj ndax Macky Sall ak ñi mu àndal defeewuñu nii ngir xajamal xew ma bëgg taskatu xibaar yi am jafe-jafey dem ca ba dégtal ko askan wi ni mu waree journal bi ne bu weesoo loola it Macky ngay def loo xam ne waru ko te mooy wéy di fal muy lu askan wi ñaawlu waaye journal ba ne ak lu mën a xew Diomaye mi nga xam ne ca séeréer la muy tekki mooy honorable danañu ko honoré ca la réveil colonel Abdourahmane Kébé mel ni ko naan na seen xel dal na seen xol sedd ndax lépp lu Macky Sall def daanu ko dindi muy joxoñ noona décret yi nga xam ne moo tëggaat gendarmerie nationale ak na muy doxee moom colonel Kébé ca la réveil mu naan président Macky Sall amatul légitimité réorganiser force de défense et de sécurité maanaam di tëggaat leen ci wàllu kaaraangeeg ñu ko sekk journal bi ne la ko waral mbaa du contrat armement bu 45 milliards bañ doon coow fii ak ñuy am tontu li le regard moom ma ngay wéy di gis ne Macky ngay wàccu Diomaye ngay yéeg Diomaye mooma l'indépendant gis mu janoog waat gi mu war a waat ci kanam askan wi muy prestation de serment gi war a am tey ak jokkalante nguur gi diggante moom ak président Macky Sall waral le peuple naan président ngay dem président ngay ñëw révélation naan tey kay la bisub Diomaye Sud Quotidien gis Diomaye mooma yéeg ci njeextalu nguuru président Macky Sall Macky mi tribune di ñaanal ngelawam nangu tey dalal Bassirou Diomaye Faye naan bon vent Macky bonne chance Diomaye enquête na yëf yi door na ngir Diomaye top chrono la journal bi wax ci xëtam gu njëkk jagleel ko jokkalante nguur gi war a am diggante moom président Bassirou Diomaye Faye ak président Macky Sall journal baa nga ñuy wax la article 36 ak 37 bu constitution bi wax ci bu ñuy samp président de la république bu bees bi samp googa nag di xew mi yéene kaay bi ne kilifa yu baree bari ci Afrique ak ci àddina daanu ko teewe gan ñooñu ñëpp it yéene kaay bi ne yegsi nañu ci Ndakaaru ca jam ñaajo la président Bassirou Diomaye Faye war a defee prestation de serment ba le témoin gàttandu yëf yenn ne moi Bassirou Diomaye Faye je jure ca lam narawaat moom njiitu réew mu bees mi ca la yéene kaay ba xëyit xamal ñu solos xew mooma di prestation de serment yëgal ñu ne bu tey bii président Bassirou Diomaye Faye war a def fukki njiitu réew ak juróom daanu ko teewee yeneen délégation yu bari it yéene kaay bi ne dana nu teew talaata ji ca jam ñaajo ngir teewee waatuk président Bassirou Diomaye Faye xew mooma la critique tuddee talaatay Diomaye dugg ak ñun ci ni ko Pastef ak jegiñaale président Bassirou Diomaye Faye di waajalee Diomaye Faye mooma yéene kaay bi ne dañu ko war a jàppale sauver le patriote Diomaye Diakhar Faye la yéene kaay bi woote ci xëttam gu njëkk ne Diomaye fi mu ne wax ji nekkatul ci waajal nañ ko waajaluñ ko ndax ak lu mën a xew dafa nar a jiite réew mi jiite googa nag journal bi gis ne waru caa wéet ñépp ca war a jàpp kenn ca ña ca war a jàpp di Ousmane Sonko journal baa ngay laaj ndax premier ministre lay doon wala directeur de cabinet place Ousmane Sonko mooma ca wetu président Bassirou Diomaye Faye le point actu it woo yéene kaay ba ne am nañu koy gis ci place premier ministre waaye it lu teemu war a doon ministre de l'économie des finances maanaam yor gaf ak réew mi su boobaa amul génn muur gu mën a muur Bassirou Diomaye Faye ndax daanu sorante yéene kaay bi gis na it Ousmane Sonko ngay xool fu sori mooy élection législative yi nu dëgmal l'info moom ma ngay wéy di ko gis ci super premier ministre yéene kaay bi ne Sonko moom faiseur de roi la ëpp na premier ministre te du président journal ba dikk ca pacte d'Azalaï maanaam lan waxante ca hôtel Azalaï ga ñu nekkoon ñoom ñaar doon waxtaanee réew mi nu ko nar a yore journal bi ne loola lépp nag ñu ngi ko tënk ci li dox diggante séeréer ak joolaa di ay gàmmo keneen kuy seen kal di tukulóor bi Macky Sall bés bi le jour ca moom la xëy demam googa la yéene kaay bi yitte woon ne ma nga nuy woon ginnaaw ci ñaari fan
weeru avril mu di bésub tay bi yéenekaay bi dikkaat ci jaar-jaaru président Macky Sall ak nataalam neggoon ak pël la woon gu ne ca biiri séeréer dikk ca na mu yëkkatikoo ak na mu daanoo yéenekaay bi del siwaat itam ci digganteem ak président Wade Idrissa Seck ak Karim Wade ak li ñu ràññeeloon président Macky Sall di gagné élection réalisation yu mag yim def ci réew mi ak yeneen yuñ jàppee yàqu-yàqu yu mag journal baa nga cay dellu siwaat dellu si itam ci bilan socio-économique bi président Macky Sall ba ci réew mi te ñu bari am cay jeexi jaaxa souveraineté alimentaire bu mu ñu diggoon te bëtal ko itam yéenekaay baa nga koy joxoñ yi démocratie ak liberté yi ñu ne salfaañee na ko ci nguuram gi moom président Macky Sall mooma war a jébbal nguur gi tey président Bassirou Diomaye Faye waaye loola amutoon 1960 yéenekaay ba ne passation de pouvoir ca at moomale Sénégal dund ko ñu des ak président Macky Sall mi jiite woon Sénégal tey fegal tey yor bi dikk ci acte de sabotage yi mu mujjee def muy ay fal nomination express waaye itam recrutement yu ama am doole Matar Sène di ko càmbar ca boobaleb journal ne président Macky Sall fi mu ni nanguwut ba tey ne ñàkk na nguur gi Guy Marius Sagna ne nomination Abdoulaye Ndiaye ca Cour suprême moom méngoowul ak constitution Racine Talla ak augmentation de salaire di yokkute salaire ya muy def yéene kaay baa nga cay dikk itam ci Abdoulaye Dieye ak Anna Sarr ñu jël AIBD di aéroport international Blaise Diagne bu Diass def ko seen lekkukaay jeexal ci Mamadou Salif Sow may recruter ay ASP Diomaye moom tey ci midi lay jot réew mi 2 minutes pour lire l'essentiel moo ni waxee l'éveil wax ci askan week lu rëy li ñuy xaar ci président Bassirou Diomaye Faye mooma Les Échos nga ñuy xamal ne dana toog ci bopp réew mi li ko dalee tey li koy xaar ci liggéey bu bari moom njiitu réew mi bees mi yéene kaay baa nga cay waxit ci farata gi tàmbali tey ne les choses sérieuses commencent don de soi pour la patrie tey jii la war a doon dëgg maanaam joxe sa bopp ngir réew mi Le Quotidien xëy ci njiitu réew mi ak urgence yi koy xaar maanaam yu jàmp yi mu war a lijjanti moom président Bassirou Diomaye Faye mooma ñu fekk ci xët gu njëkk L'Observateur yéene kaay bi gisal ko mardi de grâce talaata ju bari xewal yéene kaay bi ne Diomaye mooma kaso ba la jóge jëm pale ay psychologue dañuy xeltu wàllu xel ña ngay jàngat Bassirou Diomaye Faye ak li koy xaar ak li ko nar a dal ci palaasam bu bees booba di palaasu njiitu réew ak Bassirou Diomaye Faye ni njiitu réew mu Sénégal Libération gis na jamono ju bees ay tàmbali ngir réew mi lay mandargal ndorteel googa di prestation de serment ba Moustapha Sarré bu Pastef ma nga cay wax ne xew mu simple lay doon bu jeexee Bassirou Diomaye Faye pale la jëm Birame Souleye Diop ne bu demee pale nag ba toog nim njiitu réew moom Bassirou Diomaye Faye ñépp lay soxla ngir liggéey Sénégal ka war a doon premier ministre bu Sénégal googa nee na ci ñaari fan yii ñu dëkmal daanu ko tabb sus ne tabb googa de daa mel ni sax tàmbali nañ ca yéenekaay bi dinu xibaar ne président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko hôtel Azalaï gañu ne daanaka kenn mënu leen faa jot bërëb booba journal ba ne ay takk der sax a koy wattu képp ku fay dugg yéenekaay bi ne daa jaar ci BIP ak GIGN ba ñu lijjanti looy dox ak yaay kan yéenekaay bi ne gouvernement booba premier ministre ba koy jiite Casamance la nar a jóge te du yàgg dara ñu xam ko projet Pastef bi yéenekaay bi ne dafa bëgg a jeexal ni ñuy politiser haute fonction publique yi waaye itam séddoo bi daan am administration ak nam doon doxee it yéenekaay ba ne lu bare bari dana ci am ciy coppite yi am ca gendarmerie enquête booba jamono ma nga koy càmbar Le Témoin moom ca waxtu woowa mu sëgg ci mbiram 1000 milliards Covid-19 ne fukki ministre ay député Yewwi fas nañu yéene yóbbu leen ca haute cour de justice ca assemblée nationale assemblée googa tribune gis ne président Bassirou Diomaye Faye dafa néew doole maanaam amu fa majorité kenn ci député yi ca assemblée nationale bokk ci majorité présidentielle bi Abdou Mbow yéene kaay bi di Les Échos booba jamono ma nga ñuy yëgal ne ay militangam la doon dajal ca Thiès la mu leen xamal mooy ci opposition bi la jëm daanu opposé wu na mu warek président Bassirou Diomaye Faye yéene kaay bi ne Abdou Mbow it wax na ne fasut yéene may dara njiitu réew mu bees meeg ñi mu àndal Mansour Faye maire bu Ndarit Le Quotidien ne ci opposition bi la jëm daanaka sax sol na yérey opposant ba noppi fas yéene taxaw defanteeg président Bassirou Diomaye Faye président Macky Sall moom nam def ba ñàkk candidat Walf Quotidien ca la xëy waxtu woowa ca la réveil ak yeneen yéene kaay Chimère Junior Loppi di taskatu xibaar ma nga naan Sonko mooy Diomaye ji moom kenn waru koo dakkal lu nu war a saxal la journal bi di Libération booba jamono dikk ci mbiri Seydina Mohamed Diop yéene kaay bi ne juróom benn takkadeer yu nu njortu ne ñoo ko faat ña nga ca garde à vue ca dik yéene kaay bi ne ñoom ñooña di liggéeye ca commissariat bu Pikine lanu leen di toppe mooy faat bakkanu Seydina Mohamed Diop mi nu jàppoon yóbbu ko ca technopole dóor ko ba mu jaaree fa faatu journal bi ne faatu googa nag dafa am sax lu koy dëggal mooy ay seede yoo xam ne takk der yoo yàlla taqal rip ca loola lanuy taxaw ñun tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.